خطبتنا اليوم في تربية وتحليم نيجي سنت يا الله سبحانه وتعالى مكاومي تتد ديكو غمت ديكو ياكار ويت ديكو جامو نمو نيكو سنت تموم دونو ييوكو بو خسي با نيك جوليت سواريف دا فالاي وني دا جمبت غم يا الله سي خول مانو لا نياك نده موي تخ ngay jëfé lila suñu borom sant muy jaamu ko bolé ko sour mbiru matière yo xamni dara du la ci top ëlëk mo xam alal la mo xam dara ja la mo xam siwlo bandom bal tak té yi man la ko tek ci yoonu bo xamni wi yalla gëreemu ci dara wayé képp ku bañal tarxis ci top yalla topal jangalé ak yoonu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mom mi joxon yoonu njub yon wu leer nañ nga xamni ku ci sobu genn nga ci lendum kefeer ab julit dafa wara am taxaway bu koy agale ci sel taxaway bu koy agale ci tedd taxaway bu koy taale ci mat ak fayda bi nga xamni mom lañu xaar ci ku bax nga xamni ay ngeenel kesse la lambo mom bax wa iza saytarat hadhihi alaqidatu أسا مرعتي إلا فضائل إنسانيتي أولياء من شجاعة والكرم والسماوتي والتمعنيتي والإساري والتضحيتي بنيو خولي بصفي رنيو جسني جرن أي غنيل بجيجيتو موي جرن أكنيتي gu wor andak njambar tedd nga tabe dal yaru muñ tay ba ci muñ nak sa soxla ngir kenen xagn sa bop ngir kenen amna len lu mu juru muy fegu li nak du mana am ludul nga bayyi xel yalla xamni moy kan xamit yow yay kan yow xam sa bop te ku nek ci li nga ci li di nga am ku nek ci li ba ta bayiwoko di nga am yar bu nek ci yow li di yar nak moy solo sunu khutba tay ndax rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati yunus sallallahu alaihi wasallam ne ku nek ci yeen sam la te dinañu ko lacc fan la awale lamu don sam kon nak kala def ak ngamu don sam ndax tek na len ci yoon wala det xam nga baat bi di kullu bayiwul dara kon ci gis gisu islam lan moy yar atarbiyatu huwa ihdadu al-insani kulli insan aqluhu ruhuhu badanuhu quluhu li yakunu qalifatullah fil ard gisga bi islam yar gis bi islam am ci yar moy wajal ngir defar nit ki lepp nit ki nak ci xelam ci ruham ci yaramam ci jikom ndax mu meuna don ku jak tewal yalla nak ci kaw suuf kon li di xel day la ci yar bu ko suxat ngir mu yew yar ruh jem ko jeme ko nak ci sel ak set ndax mu meuna sori lepp luy moy yalla ak togn ngir meuna jog ngeum yalla ngir meuna jot nak ragal yalla ak meuna daw lepp lo xamni day bugal waru gor la ci yar yaram bi bamu don lu deuguer te sel ba jangoro ak wéréne yi ak tayal sori ko yar jiko dara ëpp ko solo ndax mo mucc ci ay bu mu mëna don ndax ñaaw jiko bok na ci li ñuy sank te man ñoo indil jafé jafé ak mbugal li warna tax nak ñu wara fataliku waxu yalla bi subhanahu wa ta'ala qala allah tabaarak wa ta'ala ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa udha an-nas wal hijara yalla ne
yeen ñi gëm na ngeen fegal seen bop ak seen jaboot safara ndax lañu koy xambe ëlëk moy ay nit ak ci xeer yalla ci yalla mussel nit nak liko war moy top yalla subhanahu wa ta'ala ci limu bëgg ndax sa digënté ak sa borom dafa wara rafet waye yit sa digënté ak sa morom ben ñaawte waru fa am ndax ñaawal yi digënté jëmal wuñu fenn luddul ci musiba ak ci jafé jafé té nit wara aru ci lepp ci kaw mu xam likoy ar lan la ci lolu moy taxaway bi nga xamni sa diiné lacna lako té nga war ko taxawé ci li la Abdoulaye Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wax ni moy yar leen té xamal leen sen diiné ndax bu lolu amul moy sankuté ak nité di amna place ci yow khala rasulullah sallallahu alayhi wasallam kafa bil mar'i izman an yudayya man yaquta yunus sallallahu alayhi wasallam neena nit ki doyna ko seuk ay bakar ci mu sank njabotam te ku yaru sa njabot yaay ki len lor yaay ki len sank moki yar fep ak ci ñepp la bax mak ak ndaw ñoo ci bokk yam wul ne mukk nak damay xaar ba nek mak ndax digeunte ba ngay nek digeunte bob ba ngay nek mak bu fa yar nekul musiba mu nek man la dab ci yoon wax waye yar li ñi def ci nit la ci te dañ koy def ci nit ci tel nak ndax mu magale ak jiko yoyu fegal ko ñawtef ba mu meuna taxawé liko war ci diinem ak ci penc mi ndax ndaw taxawayam ak nekinam dafa am solo ci rew motax yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam andu jëm ci lolu khala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi din yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku yalla nam ci yow yiwe dakoy deglo diine mune ndaw ñi ñoy magi ëlëk ñoy yaakar yi rew yi ci kaw ñu yar leen rew mo xamni mi kenn yaru fa moy rew momu demu fenn te jabu rew yi bu mu ci mëna doon nak ci ndaw yi lañuy sukkadiku ngir jëm bu ngir jëm kanam kon ñom war nañu gannaayo bëgg xam xam tek ko ci njang mu woor ba am xam xam yombu len bolé koko ragné té ci sen katan lañu sukkandiko ngir mëna jëm kanam ci kaw ñu am yéné ak jëfé jo xamni jëf ju mu ci ayib la ndaw bu diiné bof manam ndaw bo xamni mu ngi mag ci diiné yar ko mu téggu ci lépp lu muy def day téggu ci dëgg té day jëf lulul lu muy jëf rek lu bax lay doon bobu ndaw day don totor bi meñ bax ak njuk gis nga ndaw moy taru aduna ñoy tabax aduna ñoy setu société bi nu say ndaw mel rek non la société di mel ndaw yi ño wara la fessel kër yi ci mbecté ak tar mbecté wara am ci tok ak ñom di diso ak ñom di waxtan ak ñom mbekté wara juddo ci den gis ci li nga xamni mo len war te ñu len ci xaar yi rek nak warna tax ñu sonn ci jëfranté ak ñom sik rafetal ñu yar len ci ndëg ak ci njambar tamal len warma mak warmal mak jappalé jigen yeeram ndaw khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yarham sahirana wa yakhrifu sharafa kabirana yunus sallallahu alaihi wasallam kudul yaram sunuy ndaw do wek sunuy mak yow bokko ci ñun kon islam dafa bëgg ñu jox mak gëdam jox ci reum te yaram ndaw wa yarhamu allahu alqa'il irham bani jami'a alqalqi kullihim وانظر اليهم بعين لطف وشفاعه وقر كبيرهما وارحم صغيرهما والراعي كل قلق من قلقه
yalla na yalla yeureum waji nga xamni yebal na mbolé mindé fi da nga xol leen beutu ciofel ak ñewante kon waygal mag ñi te yeureum ndaw ñi te ngay samonté ak bép mindéf ak ku ki leen sak te koku moy yalla subhanahu wa ta'ala kon lepp lu mu sak rek jox ko respect bi nga xamni mo la mo la ci war parce que mom ngay gis ci loolu ndax kenn sakku sa bop te lepp lu am mom la ndax lepp lu mu bind njabotam la kon ndaw ñi ñu ngi leen di digal julli ak jaamu yalla diiru bi ñi nek tout tank nak ndax lan waxu yalla bi khala allah tabaaraku ta'ala inna salata tanha anil fakhshay wal munkar yalla ne julli da fay dak ñawteef ak mbon mbon te ben ci ñaar yi muy mbon mbon ak ñawteef nekul luy jagal société té ñoy safanu lepp lo xamni baax la té ku ci tabbi li la ci duggal moy ñak gëm yalla ñak xam ak ñak yar té bon bon ak ñawtef fuñ sax bép valeur buy défar askan dana laqku timba té mbax njub ak julli ëmb yi yépp nak soko dëddo lepp luñu la waxal ci ñawtef wala ci mon bon bu la ci kenn gëné yow yaay ki ko def lepp luñ la waxal ci ñawtef ak mon bon du la moy te du yëm kenn nak du bet timit kenn ndax ci liñ la xamé lan la li nak da fay laaj xam bu woor jangalé bi nga xamni islam jangalé nako té mu ngi amé ci xam xamu diiné xam liko sam limu digalé ci mbax ñu top ko ak limu woné ci téré ñu bayiko suñu diiné bi nak di islam baat bi ci jëk moy jang ba nopi ñu yokal la nga xamni mom lañu xam li yalla wax qala allah tabaarak wa ta'ala qur rabbi zidni ilman yalla ne waxal he yow sama borom yokal sama xam xam kon nak comme ñu yok suñu xam xam kon xam xam mom lu mata sonni la kon subhanahu wa ta'ala ñaax nañu ci ñu bëgg xam xam ñaax nañu ngir ñu uti ko ndax moy li tek ab julit ci yoonu njub ñaar yi moy fekk nit mu def ko borom katan katanu am pass pass katanu mana orienter xelam ci luy jariñ ak mana moytu lu ay katanu mana sobu ci yoonu njub xam xam bo mana am teew jubo xam xam bo jaru dara ken utul xam xam pour jubali xam xam buñ koy soxla pour jup rek tax kama qala tabaarak wa ta'ala fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka yalla ne comme niko sunu borom subhanahu wa ta'ala waxe yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muneko yow jubal nima lako sante ab julit day jup niko yalla sante comme yaronte bi lako ñaax la ci ñaax kon ñun taxu ñoy wax ñun waru ñoo top kenn ku du sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam jubalal ni ma lako sante ak kep ku tuub and ak yow kon li war dara wala école moy jangale njub mu lalu ci xam xam bu ko defé lepp boko defé lepp lu ay dana daku ñu takaliko ak mbon bon ak ñawteef li nak moñuy amal njariñ amal ko suñu rew ñuy dimalante ku nek bëgg moromam kenn du togn kenn du lor kenn du nax kenn nit du tok baña def dara diine santane wu ko kenn du tok baña def dara kenn nit du def nakasadul nonu ba len de ba lenen diko ci fek buñu deglo bidkat bi deñu gis li man fataa madrasatan faqad aqlaqa sijnan ki ouvre une école ferme une prison kep ko xamni ki ubbi nga école moy tiñ nga ay kasso ndax xam xam bañ fay joge bañ fay joxe motax ngay moytu teggu ci yoon ba fofu do fu dem
kon ci école dafa wono defar amul lenn lukoy def lo bakkar bu reuy bo jare ci yar bu bax amul dara lulay def lo bakkar bu reuy waye day moytu lepp lo xamni li sama lukoy sabab la luy sabab mbugal wala lukoy yobbu ci kasso kon jang jangale ñoy taxawé yaru ndaw ñi waye yar bu matalé dafa wara bolé yi yef muy yar sa yaram yar sa xel yar sa jikko ñetti buñu jagé nit ñi jariñu ci kaw yité yo xamni do lor kenn yobula ci toll way bo xamni bi yow sa jariñ lay doon té borom xam bo xam ba dafa xol ci lola kama khala qailu kunu kal ashjari yarmunakuma bil ahjari wa tarmunahuma bil asmari dafa wax ni melal ni garab ñu leen di xalaf ay xeer garab bi wolbe ci du len sanni meññent melal nonu ki wonana ni jëfël bo jëfé lu bax jëm ki nga xamni mu ngi jëf safan ci yow loolu lay tekki jëfël lu bax ki def safan ci yow koku yar ko may té li passé wul rafet jiko nak khala Allah tabarak wa taala idfa billati hiya ahsan fa iza alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyul amim wa ma yulqaha ila allazina sabaru wa ma yulqaha ila zul azin azim yalla ne nga fayé lu ñaaw ak lu rafet da nga dem ba sa digënté ak ki nga xamal mom nga nono ba nekkon fa mu mujju nekk sa soppé sa xarit bu le min lool yalla ne waye lool nak mom ñi yaatu deñ té mëna muñ ñokay am waye borom chance bu reuy dina ko am waye buñ waxé chance ak sentu fa yalla ndax chance nak budul yalla amul chance budul yalla liñ ko tuddé mom amul chance nak amul budul yalla waye ku yalla wacc ci yow té limu wacc li moy chance moy yalla day wacc ci yow té limu wacc ci yow bet na la yaakaroko ñeneen ñi kenn timit yaakaroko ñepp ñak ci yaakar ñak yaakar ci amam waye bu amé ñu né chance la yalla la yi nga tuba bi nga xamni gëmuñu yalla bu benn mbir taxawé sen kam ta xamuñu ñu koy ki ñu utal ko baat bu abstrait nga xamni tekki wul dara waye bo xolé mandarkay baat ba lepp mandarkay yalla la chance fatalité nature instinct nangam bari na boko xolé dara du signifier dara ta xamoo lan la waye lo xamul lan la gisoko xamoo melokanam nan la li yalla mandal gaaw yep mom lay koy jox waye comme duñu tuddu yalla nak ñu tuddé ko baat waye ñun julit amuñu pour nek fofu yar nak buñu ko waxé kenn mënu ci génné jang kenn mënu ci génné jangalé kat kenn mënu ci génné fuñu jangé jang mi moy li bi ci njariñ jang mom moy li bi ci njariñ diko indi njangan bi moy xalé bi ndawli waye na nga yek ni yow xalé bi yow ndawli yow élève bi yow ndongo dara bi defo lenn ci aduna lu gën jang yi nga xalé deful dara ci aduna lu gën jang amul wala ku ko xam leen ci lu xalé di def bu gën jang dama ko wax moto bo ci tolle na nga jang xalé yi dem len jangi mag bi sax baye tu sen bop yep nga jangi waye ci xalé la gën nak na ngay mag ak mom jiko ak mom amay dom nak yar len ci lolu waye xalé yi parents d'élèves yi nak ñoy li yor lolu nañu yobbu sen xalé ci daara yi ñu jangi xam Seigne Babacar Sy da lan wax ni jang yagul ñu ne ko lu yag mu ne ñaka jang
dégal mo bo philosophie jang yagul lu yag ñaka jang parce que ki jang ba xam mom dara wulatul beutem ben pak du ci dugg waye ki xamul bes bu nek mu def to yangi bo xamni yobbu nako fo xamni bëgg ko te leneen dina ko ci fekk koku aduna mepp yakuna ndax ñaka jang yow ndaw li dafa xamal ni defo dara lu gën jang ak jang bu ma don école nak ubi na ñu naan ubi tay jang tay waaw bu ubi bu ubé lu war lan mo dess ubi na lu war lu dess jang kon kay lu tax mo don ubi waye sénégal am nañu problème bu mag ndax lan suñu doomi ñoo ñuy def légui école ubi na waye les 90% des élèves ne sont pas allés à l'école parce que sen ciobar rek lañ ko tek fuñu fexé rek donc école ubi na jang ubi tay jang tay mais dara ji de kenn du len ko wax buñu ubi sax kenn du ko yeb buñu jang it kenn du ko yeb waye école française yi buñu ubi ciow lo xamni ay wèr lañ koy wax buñu jang diko wax ay wèr te jangaguñu kat te ñu ubi ñu taxawal bu jëm nga kal te gis nga les élèves votre intérêt c'est d'aller à l'école tôt commencer tôt tel comme commencer ndax programme yi fofu nga ko ñu amé da ngay dem touti rek mu am ay mouvement mais fekk yow joto am dara mais boko télé jang tel ko def da nga ci genn waye boko yexé rek bo ñëw do daf gañ wa ngir nak ñu mëna ubi tay jang tay lan mo war warna fekk nak lepp yëmb ci école yi ci jumtu kay ci jangale kat xalé baangi fi jangale amul kañ lay jang est ce mëna ubi tay jang tay ci école bu mëna dalal ay ndongom wa école baangi fi ndongo yaangi fi jangale kat yaangi fi wa école baangi fess del ak ndox ana ubi tay jang tay ci parents d'élèves yi yeguñu sax am na yo xam yeguñu sax na école ubi la té la la ci war moy da ngay jënd té nit ñi dafa melni dundu lañu gëna tal jëndi ay fourniture kon nak ci parti état bi warna yombal parents d'élèves bu baax seen doom yi mëna jëw école kon nak ñepp ci wara def seen yité and ko ak jangale kat yi waye li gal encore jang fi ñu tollu gi nga portable yi motax suñu doomi du ñu xamati dara mo gal encore jang yi ta lañ ci set dara amul lo xamni lekkolo na ak jang bi te lañ ci set lepp lu leen di lor la lu yaq société la borom kër bu ci ki sa portable doomi da koy nangu xolam Microsoft ñi inventé portable domam ba 14 ans du gis portable diko laal Microsoft ñun nak xalé bi day juddu lire ñukoy jox portable bo bu ko amul joy bo ñepp xam ko suñu diiné bi sax fofu liñ ko yaqé ci portable yoy ndax ta bi ñu ci def guddii ak beccëk ci lu amul ben lënkelo ak li ñuy jang lutax nak mënul am nak loi buy téré école ñu fay yobbu portable du xaar baña xaar ba examen rek ciowul portable ci examen rek boy dégg et puis durant toute l'année scolaire mais que font nos enfants avec leur portable pendant les compositions que font-ils avec comme si on veut perpétuer la culture de la tricherie xalé bi yang koy téré mu triché ci portable examen waye at mi yépp mom la yor di dik devoir yi mom la yor composition mom la yor kok lu ko jangal triché ko jangal kon bu examen ñëw dafa wara triché mais nga France gi il y a une loi depuis l'année dernière ken du yor portable à l'école li wër dal moy jang té jangalé kat momit bañ di triché bañ meublé waxtu bi ak li tax mu tew ci kanamu xalé yi tay gëstu tay moytu xalé bi ëpp ko information
enseignants fi mu nek métier bu jafé ngo parce que da ngay yor xalé mu upp la information ci li ngoy jangal parce que sopna ba dugg ci internet di gis lu nek tay wone ko fofu motax qui cesse d'apprendre doit cesser d'enseigner képp ku baye jang war nga baye jangalé ngay ñew waxtu xamné rew mi ci yow la tek yakaru xala xamal askan wi yow parent d'élève bi seytu sa dom té nga yombal ko jang té nga yombal ko jangale kat bi té bañ na di sét nak lo xamné ay manque manque am rek mo lo ngay sét mais do sét ak mbaxam yow ak sa dom nak na ngeen ko wek joxu gëdam yow état lepp ci yow lay doré té ci yow lay mujjé yombalal ndongo bi jango jangu kayam bo mucc ayib wa abri provisoire mon ñu tok ba fi 60 ans après l'indépendance nit ñi di jang ci ay négi saket nek ci all bi bu nawet bi ñëwé lepp raf bu école ubé ñu wara taxani wat ñëw defarat loolu tay on dép il y a des milliers de classes d'abri provisoire alors à côté on gaspille des milliards de francs ci auto rek ay 300 milliards koku défaron na école yépp ba mu jang mel ne mu wara mel classe yu doy njangalé kat yu doy té xéréñ bourse yu ñuy fay ci waxtom bañ di diggé loolu def tay diggé lo man té fay jangalé kat ak xam nak ba ndongo bi def ko model wayé xalé bi ana jangalé kat bu mu def model légui ki ñu def model moy fecc kat bi parce que moy am xaaliss ki ñu def model moy woy kat bi parce que moy am xaaliss ki ñu def model moy ki politique sacc xaaliss tabax ay étage koku lañu def model mais jangale bi correct ñew di wax xam xam faletuñu ko ndax lan yoru dara on doit le mettre dans de très bonnes conditions d'études et d'enseignement yalna yalla barkel xam xam dimbali xalé yi di dimbali wajur yi ci njub nak jangale kat bu njub fonk bopom bu amul rek pertement amna année scolaire bi yalla nako yalla def année bu baax ci jangale kat ci parents d'élèves ci élèves ñu am wër wërlé sutura teranga nek une année zéro grève mais il faut que tous les partenaires sociaux y mettent la main à la patte yalna yalla def ci rew mi jamm djubo djubalal def ko ci lepp luñuy def yalla samñu sam suñu njabot jox ñu xam xam buñuy jariñ ak xam xam buñuy jariño yalla nañu jox xam xam buñuy jariñ ak xam xam buñuy jariño yalla yir ñu samal ñu suñu yaram suñu awra ak suñu diiné waye febar yi ci way febar yi ci hôpitaux yi ci kër yi ci mbedd mi yalna len yalla may wër way daw yi yalna len yalla téro ñeegëlam ak yermandem ñu fassalé ci né soxna Fatou Bintou Diop di soxna Aladji Sangane Diop soxna Adama Diallo di suñu goro fele ci fayu soxna Fall Diop di dom ci Adja Ndiaye Gueye nek fi ci mbolom jumaaji Serigne Papa Diouf Elhadji Momadou Diop Serigne Nar Jaxate nekone fi ci koñ bi di mag bu baax dundewul dundul alcorane nitu dara la massa don yor dara ci kërëm patay yalla jël nako yalla ko yalla djegal ak yermane sona adja fata am fata amar koku suñu goro la yalla nako yalla téro djegal ak yermane yat mo ngoj ku baax nak nekone fi ci chemin de fer ku baax ngi non yalla nako yalla téro djegal ak yermane bay dam ñang ñu ngi jëm nak ci bes bu reuy bes bu mag di magal Touba fu ñepp wara aw war fa dem précaution yi ci war yëpp war na am ñuy ñaan chauffeur client ñu téggu ci yoon ba yegg ak jamm def fa lañu dem ak jamm dik ak jamm parce que fo wara amé yiw nak vraiment waro fa jëli ben bakkar khalis bi neex na lool waye bul fat bekk nu jambour yi té bes bi magna ma sénégal yépp def ko bes kon nak nañu dem ak tay ak jaamu yalla dem fa nak ta jaamu yalla moy perte nga rek dem fa xol len lulu yalla moy perte nga rek lem fa gisso fa dara lekko nano julli wo def nga musiba
parce que borom bes bi wotewul lulul jam wotewul lulul ligéyal yalla wotewul lulul sante yalla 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 nagu ñaan yépp défal ñépp nak Seyd Touba il a du mérite اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صبح الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله No!